daaw bi day def effet daaw baa ngi def effet samedi dañuy dajj Sëñ Tuubaa ginnaaw suba si Ahmad Tidiane Sërif ginnaaw wàcc suba si Ibrahima Niass ginnaaw wàcc suba nangam Muntaxa Mbàkke Bass Abdou Khadir Mbay Si Mansour Mahi Niass voilà résultat baa ngi nii te yow mii yaay responsable bi te billaahi wallaahi wa tallaahi di nga ko lay ak sunu borom ab fenkat nga ab nafeq nga ab yàqkat nga te xam nga ko bu baax a baax a baax lu dal gone yi yaa leen ko yóbbee yaa leen di dajale di leen fen di dem Google di tappe di ñëw di wax li nga xamante ni te sag ci sag nafeq àgg na ci booy wax ngir bëgg leen a lëre parce que xam nga ne mënuñoo liir bay dégg arab da ngay wax arab bu jub booy wax olof nga wax leneen lu bokkut ak li ngay liir man loolu jëli naa ko ci yow bu yàgg te ñi lay seetaan xam nañ ko te dégg arab suy liir texte am na ci texte yoo xam ne bu koy liir day wax arab bu jub waaye su koy firi leneen lay wax lu bokkut ak lim tiim tey jii lii mooy résultat bi nga ñëw fii nag ne dajjaaral nga ne da ngay jéem a yeddu gone yi te am ngeen ay groupe WhatsApp mais suñuy xel ngay dox yow ak Doudou Koye ak Younous Ndiaye wallaahi lazim ëllëg yowmal xiyaam di ngeen layoo gone yi nii parce que ñu ci bëri ci yéen ay innocent lañ xamuñu dara jekki-jekki defal ay logo def ci ay marque ne dañuy dajji baynanaa wa baynakumul addila wal kutub te yow mokkuloo Fatiha xamoo faratay julli xamoo dara nga naan addila wal kutub nga xam ne buñ ne la taala sa micro taal sa caméra wax xamoo looy wax lu dul sëñ diw nee na nangam am na sëriñ bu ne nangam am na sëriñ bu ne nangam kullu bid'atin dalala wa man yushrik billah fa harama alayhi aljanna inna allaha la yaghfiru an yushrika bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd fexe ba këru loolu nag ñëw ci penc mi ne da ngay daawa te yow fàtte nga faratay julli sax xamoo sa boobu sax ñu ci bëri wallaahi boo bindoon naxu bu jub ay fi'l waxuma ay fi'l ak faa'il nga xam ne da ngay bind comme par exemple imla da ngay bind table bi ba mu fees jox ko créé ne ko maasal xamut fu ñu war a maas ci kaw fu ñu war a maas ci suuf inna wala anna ka anna lakkinna nga xam ne yu teeraateer yooyu inna wa anna wa ka anna wa lakkinna wala ita wala alla yu teera an lan isan kay boo ko bindoon jaxase ko ci ay kii ne ko xamu ci dara waxuma laak nag ay luxaak yu demee noonu nga xam ne bay mën a firi bind firi xasida tim di wax te loolu lépp yow yaa responsable bi mais dara feeñagul ci kanam lay gën a leer yéen a ngi jëfur fi mu ne nii ndànk-ndànk am na ko génn ci yéen keroog nee na ñàkk teggin gi nga xam ne ñii daaw noonu la ñuy def parce que dañuy saaga et cetera te yéen ba tey yéen a ne daaw bi mu ngi def effet te yow yaay responsable bi ak Younous Ndiaye ak Doudou Koye parce que Doudou Koye moo ne booy génn leen ngeen daaw góor ak jigéen donte dañ leen di rey génn leen ngeen daaw au lieu que dem leen ngeen jàngi mais non génn leen ngeen daaw léegi nag booy yaa ngi daaw booy ñu ngi daaw bu ñu organisé daaw bi lan la rek am na ko diw nangam te naa fexe gi nekk ci Abou Habis xam mooy lan ku wax ñu ne la amoo xam-xam yow doo wax xam-xam pourquoi yow doo wax te li ma ci jaaxal koo ne taala sa micro ne ko ban xam-xam nga bëgg ma wax ko xamu ko parce que dañ leen di jéem a nax xam nañ ne amuñu xam-xam waxuñu xam-xam bu ngeen leen fekk see di jéem a wax xam-xam li ngay wax duñ ko dégg waaye da nga leen di fekk ci ñoom ci logique bi ñu nekk ngir yàq am xel nga fexee réparer seen xel yi loo tax sama classe gi duñ mën a ñoom amu leen xam-xam yow doo wax xam-xam yow nangam sangam te ñi koy wax ñëpp ñu ci bëri faratay julli xamuñu ko ñun ba jàng jotee dañoo dem jàngi luñ bañ dalee di wax ak léegi mu yàgg tamit de waaye duñ ñu vaar duñ wax lii yaa ko waxal yàlla te waxu ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te samay wax amul ku ko ci sa bàyyi mën a dindi nag li coow li di bëri kon gisagu leen dara encore une fois kon yow yaay responsable bi yow mi toog fi ne da ngay yedd gone yi yaay responsable bi lu dal booy yaa leen ko yóbbee te lii ngay wax ni àggula fenn bëgg a jaxase xel nit ñi dong moo tax nga di ko wax ab naa fekk nga soo bëggee xeex te amoo ngànnaay soo moytuwul di nga wane ginnaaw wala ñu jël sa bakkan salaamaaleykum wa rahmatullah soo paree pour daawa te yàlla rekk tax da ngay dem jàng boo paree nga yaru xool fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam moo gi saxaabam daan ko doxee ak jullit yi nga def sa kem kàttan ci doxe noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni ko ci ñëpp mu gën ñëpp yàlla da ko waajal wàccaayu mooy néewu ko demal nga daawa rek ñii ay nit ñu bon lañ ay jaamukati xërëm lañ demal nga dajj lañ fi tabax déedéet yàlla da ko jox xam-xam bu leer ak xikma wax ko ni mu war a doxee ak ñoom yàpp ko nag njalbeen gi ba yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal yoon saa sallam xamut lu muy jàng dane ko xawma lan laa jàng mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq
xalaqal insaana min alaqin iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam. kon xam na foofu moom digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. yàlla doog koo nag di ko sax bi ci jiitu mooy wax na ko ni mu war a doxe mu doon nabiyu rahma wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yónni ma la ngir ngay napp nit ñi ak di leen bunduxataal ak di leen jaay ne manum lëmm maa leen gën. dama laa yónni ngir nga doon yërmaande ci nit ñëpp nag, ci mbindeef yëpp, waaye ci ñëpp laa la yónni ma la ci roq bi ak roq bee comme niñ daan def yonente yi ko jiitu di leen yónni ci ay xeet ay kuréel. waaye moom dama laa yónni ci ñëpp. wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran. bu fi nekk rek nag di wax lu naqari nit ñi jëmale déwén, waaye bu fi nekk tamit di wax lu neex nit ñi jëmale déwén. dee leen xupp ci safaan bi ba ñu mën a teggi seen tànk génn ci liñ nekk bu du dëgg, waaye dee leen bégal ci xéewal yi ba ñu mën a farlu góorgóorlu ngir gën a teg seen tànk ci liñ nekk ngir xemmam xéewal yi. mooy da ngay xuppe di bégle. waaye yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga xam ne ñii ma lay yónni kat li ëpp ci ñoom ay innocent lañ, walakinna akthara an-naasi laa ya'lamuun. ñii ma lay yónni li ci ëpp it duñu xelu, walakinna akthara an-naasi laa yaqiluun. ñii ma lay yónni ñi ci ëpp dañoo réer, walakinna aktharuhum yajhaluun. ñii ma lay yónni ñi ci ëpp dañoo taxit, mooy loolu leen defal dañuy jàpp ne ñoo ko yow. walakinna akthara an-naasi laa yashkuruun. yàlla wax ko loolu mu gànnaayoo ko, mu tegalaat ko ci wa anzala allahu alayka alkitaaba wal xikmata wa allamaka ma lam takun taalam. kon yàlla jox na ko message bi booleel ko ci ak xarañ mooy xikma. léegi nag daat na ko nag danaa la jàngal nag ba dootoo fàtte, sa nuqri'uka fala tansa. kon moom am na ngànnaay. yàlla wax na ko ci ñi mu koy yónni, wax ko ci naka lay doxe, waaye jox na ko xam-xam bi, jàngal na ko ba dootu ko fàtte, boole ko téere bi ak xarañteef bi. léegi nag lan moo def mooy message bi naka la ko war a jàllalee. ud'u ila sabili rabbika bil hikma, dégg nga, te joxoon na ko wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. message bii ma la jox fexeel ba na ngay woote, waaye rek ci yoonu yàlla. nanga ko boole nag ak xikma muy xarañteef, noo mën a fexe ba message bi jàll ci nit ñi te doo leen lor, doo lor sa bopp. loolu mooy njalbeen gi. waaye nanga ko booleeg waaraate wu rafet. ay yëfar ngeen, ay nit bi daa ngeen, sawara ngeen jëm, du ngeen ay nit ñu baax, ay fenkat ngeen, déedéet. na nga fexe ba di wax ak ñoom nag ci wax ju rafet. wa jaadilhum billati hiya ahsan. sooy dàgg sante ak ñoom na nga seet na mu gën a rafete nga dàgg sante ko ak ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci message bi la tegee lan la war a def, mooy fan la war a tàmbale. yàlla ne ko bay ci sa wewu tànk. wa anzir ashirataka al aqrabina, dajaleel sa mbokk yi la gën a jege nga wax leen nag, nga xupp leen. waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'minin, te nga nooy lewet wàcc sa bopp ci jullit di la topp. mu dajale ay mbokkam. moo tax bi muy dem ak li muy jànkoonte lépp ba réussir lim réussir, yàlla fàttali ko nag li taxoon ne ko nag fa bima rahmatin min allahi linta lahum. yaa ngi fàttali ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. mu ne ko nag fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalisan qalbi lan fadu min hawlika. su ko yàlla bàyyi woon rek mu ñëw ak sañ-sañam imposé nit, doomu aadama bëggul loolu. moo tax mu ne ko yërmande yàlla ji nga làmbool ak nooy wàcc sa bopp ba mën a jaxasoog ñépp, looloo tax ku toog ak yow du bugg a dem. waaye soo nekkoon ku dëgër, ku naqari deret, nit ñi dañ la fi bàyyi. waa seem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën di mbindeef la yàlla wax loolu. asamaa yow mi nga xam ne doomu yonent yàlla yónniwu la ci nit ñi, yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii ma la yónni, innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha. kon nit ki faaw mu jàng ba xam daawa du ay caaxaan, du da ngay jekki-jekki nii rek ku wax nga ne ko jàngoo, xamoo dara, yéen jàngu leen. ba jàng jotee dañoo jàng xam fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, daan ko wootee moom ak ay saxaabam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xañ boppam lu demee ni lor boppam jariñ nit ki ngir fexe koo convaincre. xekk ma moo taxoon ba
ndaw sa daan jël mbalit ma di ko sànni ci biir këram wala yoon wa muy jaar far yàlla teg ko nattu feebar dal ko mu toog 2 jours wala ay fan gisu ko mu laajte ko ñu ne ko daa tawat mu sol aw dàllam dem seeti ko seeti googu ko mu seeti ko xamal ko ne ko dama daan gis ngay def nangam ba gisatuma ko ma ñëw ñu ne ma da ngaa tawat ma ñëw di la seeti mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah xoolal xikma boobu waaye toog rek ku wax nga ne ko sawara nga jëm ku ànd ak yow nangam loolu lañ parewul pour àndee ko ak ku yàlla sàkk bu ngeen paree pour wax nit ñi ci ab yar ak teggin des na leen déglu su ngeen continuer nii nag insha allahu ñun ak yéen ba kanamu sunu borom yàlla atañu yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin jërëjëfati Serigne Touba